asalaamaaleykum dellusiwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 3 ba tey ci cours bii di développement web 3 maanaam HTML PHP autant pour moi dama jum kon cours tey bi nag bi weesu ñoo ngi doon xool lu jëm ci wàllu variable yi tey nag dañuy jàll ci portée variable maanaam variable yi kañ lañ ci mën a accéder fan la mën a àgg ak fu mu mënta àgg maanaam portée variable yi ci PHP portée variable nag dafa nekk loo xam ni dañ koy gis sax daanaka ci langage de programmation yu bari rawatina ci fii di PHP waaye mooy maanaam endroit maanaam partie bi nga xam ne variable yi mënees na ko fa jëfandikoo maanaam mën nañ ko fa utiliser dinañ ñëw ci lu gën a yaatu ci loolu waaye ngeen xam ne rek am nay variable yoo xam du fépp nga ko mën a utiliser am yoo xamante ni mën nga utiliser fépp loolu nag mi ngi dépendre ci portée wu variable bi PHP nag am na ñetti façon portée variable ñett bi ci njëkk mooy local beneen bi topp mooy global troisième bi mooy statique kon ñett yi ñoo am ci portée variable en PHP ngeen jàpp loolu am na ay variable local am na ay variable global am na ay variable statique kon ñu njëkk a gis variable local ak global bépp variable boo xam ne bi nga koy déclarer nekkul ci biir benn fonction kon loolu portée globale la maanaam mën nañ ko jëfandikoo mën nañ ko utiliser ci biir fonction bi ak ci fudul sax fonction bi maanaam ci programme bi yépp mboolem code PHP bi di nga mën utiliser variable boobu su fekkente ni variable bi da nga ko déclarer ci feneen fudul fonction bi maanaam déclarer woo ko ci biir fonction bi kon mën nga ko utiliser fépp ci biir programme bi waaye bu dee variable boo xam ne ci biir fonction bi nga ko déclarer nag loolu nag kon portée locale la am maanaam mënoo ko utiliser fu dul ci biir fonction bi kese parce que variable yaa ngi koy utiliser ci biir fonction bi kon portée locale la am kon ñu fàttali leen bépp variable boo xam ni da nga ko déclarer ci biir fonction kon portée locale la am maanaam ci biir fonction bi rek nga koy mën a utiliser waaye bu fekkee déclaré woo ko nag ci biir fonction bi kon portée globale la maanaam mën nga ko utiliser fépp ci biir programme ñu ñëw wan leen ay exemple fii am nañ benn code PHP dama koy daal di copier bi suñu bloc-notes ñëw ba tey suñu excusez-moi voilà ba tey suñu cours numéro 3 bi ñu enregistré ñu def foofu PHP bi léegi exemple bi dama jox leen exemple gis ngeen fii ngeen gis ne voilà sama PHP fii la commencé fii la jeexee léegi dama déclarer benn variable x jox ko 5 waaye x bi déclaré wu ma ko ci biir fonction xam nga fii gis nga mot bi function mooy tekki ni maa ngi créer benn fonction my test li mooy nom fonction bi fii la fonction bi commencé accolade bi jeexee fii waaye x bi nga gis ni déclaré wu ma ko ci biir fonction bi kon x bi portée globale la mën naa utiliser fépp ci biir programme bi waaye su fekkoonte ni par exemple fii gis nga x bi maa ngi ko déclaré fii waaye maa ngi ko bëgg afficher fii ci biir fonction bi laa ko afficher kon lan moo tax ma mën a utiliser x bi fépp ci biir programme bi parce que portée globale la dama ko déclaré ci biti fonction bi waaye su ma ñëwoon fii tey ci biir fonction bi su fekkoonte ni ci biir fonction bi laa ñëw déclaré ko par exemple fii bu boobaa nag nekkatul portée globale portée locale lay nekk parce que
x bi maa ngi ko déclaré ci biir fonction bi di myTest fii laa ko déclaré kon mënuma génnaat ci biti fonction bi di utiliser x kon yaakaar naa loolu leer na bépp variable boo déclaré ci biti fonction bi portée globale la waaye bu dee ci biir fonction bi portée locale la waaw ñu annulé li ñu defoon dañu bëggoon ngeen comprendre moo taxoon léegi localhost / UVS recours 3 gis nga lu mu wax mu ne am na erreur ligne 8 waaw ñu def ko commentaire voilà donc fii kon nga gis ne donc portée locale mu ne script bi ñu doon xool léegi nee na du produire dara ci sortie bi lu tax ndax écho bi dafay référencer variable locale x boo xam ne amul valeur maanaam li muy expliquer fii mooy variable bi ak variable bi daf ko considérer comme ñaari variable yu bokkul bii variable globale la $x bi variable locale la pour mu gën a leer sax mën nañ def $y voilà fii dama déclarer benn variable boo xam ne amul valeur mais y variable locale la parce que maa ngi ko déclarer ci biir fonction fii nag variable globale la ci biti fonction bi laa ko déclarer ci biti laa ko déclarer donc comme que ci biti laa ko déclarer su ma ñëwee fii mën naa ko afficher par exemple mën naa def echo daal di def $x point virgule léegi xaaral ma def lii commentaire myTest bi pour le moment ma enregistré pour wan leen donc suñu actualiser nga gis ne affiché na ma 5 maanaam x bi ci biti fonction bi laa ko déclaré kon mën naa ko utiliser parce que global la léegi ñu effacé fii y mënoo ñëw rek affiché que te amul valeur donc da nga koy déclaré ba pare ñoo ngi koy jox valeur ba pare ba ne $y par exemple égal mu def salut je suis la variable y après mu ñëw daal di koy affiché donc fii déclaré naa variable locale jox ko valeur ba noppi ñëw fii pour afficher ko waaye pour nga mën a exécuter benn fonction il faut nga woo fonction bi da nga koy woo ci trop moo tax ngeen gis ñu def nii myTest maanaam no fonction bi ak parenthèse yi ndax dañoo woo fonction bi gis nga soo ko woowul du exécuter wu daal moo tax nag boo ko woowee dangay gis li muy def dafay ñëw dugg ci biir fonction bi daal di gis ne am na benn variable locale daal di koy bu am valeur donc mu ñëw affiché ko donc ñu dem actualiser nga gis ne exécuté na je suis la variable y kon loolu mooy différence entre variable globale ak variable locale kon variable globale ci biti fonction lañ koy déclarer bari variable locale ñu déclarer que ci biir fonction dama changer x en y pour ngeen bañ a jaxasoo donc pour parce que fii ci exemple bi ci cours bi dañoo def ñaari x te mën na indi confusion ci yéen bien que ci programme bi moom xam na ne ñaari variable yu bokk la ndax bii ñu ngi ko déclaré ci biir bii ñu ngi ko déclaré ci biti donc bi ñu déclaré ci biti mooy variable globale bi ñu déclaré ci biir mooy variable locale ci biir fonction donc mu ne mën ngeen am ay variable locale de même nom mooy comme li ñu gisoon léegi ci ay fonction yu wute mën naa am 10 fonction biir fonction bu ci nekk ma am ci variable bu tudd x dafay considérer ne x bu nekk rek variable locale la ci biir fonction ba mu nekk ndaxte variable locale moom ci biir fonction bi rek lañ ko xam
fonction bi ñu ko déclarer rek lañ ko xam su ma bëggoon déclarer beneen su ma bëggoon créer beneen fonction bu tudd UVS damay def function ma jox nom fonction ma tuddee ko UVS nii donc après ma ibbi accolade donc lii créé naa benn fonction voilà comme nii rek fonction myTest après nga def parenthèse yi ibbi fonction bi tëj fonction bi donc bii tamit fonction bi UVS laa ko tuddee avec les parenthèses ibbi tëj fonction bi donc ci biir fonction bi mën naa déclarer par exemple beneen variable tuddee ko $y waaye $y bii ma déclaré ci fonction UVS ak $y bi ma déclaré ci fonction myTest bokkuñu waaw variable bi fii rek lañ ko mën a jëfandikoo ci biir fonction bi kese su génn fonction bi jeex na kon su ma ñëwaatee fii déclaré $y day jàpp ne beneen variable la boo xam ci biir fonction bi rek lañ ko mën a jëfandikoo bokkul ak x bii nga xamante ni moom déclaré wuñ ko ci benn biir fonction moom lañ ko déclaré ci biti nekkul ci benn fonction kon portée globale la am mën naa ko jëfandikoo ci biir programme bi yëpp kon yaakaar naa loolu aussi leer na donc variable locale yi dañ leen di supprimer saa yoo exécution fonction bi jeexee par exemple fii comme li ma leen wax woo naa fonction myTest xaaral ma supprimer nii donc woo naa fonction myTest dafay dugg ci biir fonction bi gis na $y jox ko valeur affiché ko après jeex na su génnee rek variable moom supprimer na ko existé tul kon loolu leer na moo tax ñu naan la variable locale yi dañ leen di supprimer saa yu ñu paree ci exécuter fonction bi ba tey ci portée variable yi mën nga ko définir ci biti fonction donc variable boo xam ne da nga ko créer ci biti fonction kon moom la ñuy wax variable globale moom la ñuy wax portée globale la moom laa doon expliquer léegi waaye variable globale ñoom mën nga leen jëfandikoo ci fu la neex ci biir programme bi ba mu des ci biir fonction yi maanaam x bi ci dafa ne portée globale la am mën naa ko utiliser fépp ci programme ba mu des ci biir fonction par exemple mënuma ñëw fii directement rek daal def echo $x dafa naan xawma x bi ndax bien que ni x bi déclaré naa ko ci biti mais taxul ma mën ko jëfandikoo ci biir fonction bi donc su gisee $x fii day jàpp ne $x bi benn variable bu ñu déclaré ci biir fonction myTest bi la mais amagul valeur donc loolu lay jàpp donc du considérer comme bii déedéet maanaam day jàpp ni beneen variable la bu ñu déclaré kon variable globale mën nga ko jëfandikoo fépp ci programme bi ba mu des ci biir fonction kon yaakaar naa loolu leer na léegi pour nga accéder ci variable globale ci biir fonction il faut que nga yokk ci kanamu variable globale donc pour que ma mën a jëfandikoo variable bii nga xamante ne moom laa déclaré ci biti fonction bi kon damay def global nii pour moo wan ko ni ko lii kat du beneen variable bu bees waaye variable globale bi ma déclaré fee ca biti la maanaam x bi nga xam valeur am 5 la donc léegi su ma ñëwee daa def echo $x léegi dina nangoo affiché su ma enregistré ma ñëw actualiser gis na affiché na ma 5 bi mi ngi noonu x donc su fekkoonte ne defuma ci global bi kon day jàpp ne x bi beneen variable la bu ma déclaré beneen variable la ci biir kii bi la koy jàppee maanaam variable bu ma déclaré ci biir fonction bi myTest bi kon variable locale rek la koy jàppee waaye su ma ko bëggee ne que déedéet waxum nekkul variable locale mais variable globale bii ma déclaré la kon damay affiché ci kanam ne que global comme ça mu xam ne variable globale bi la yaakaar naa loolu aussi leer ñu am beneen exemple ñu jël code PHP bi ñu leeral leen ko voilà
code bu ko defee ñu mën leen ko leeral bu baax. Voilà léegi gis ngeen fii dama déclarer benn variable $x ma jox ko 5 $y ma jox ko 10 ñaari variable yépp mooy x ak y bi ma leen di déclarer nekkuñu ci benn fonction kon loolu mooy tekki ni portée globale lañ am. léegi ma daal di ñëw fii créer benn fonction bu tudd myTest léegi pour ma utiliser x bii nga xam ne variable globale la ak y bi nga xam ne variable globale la kon damay dugg ci biir fonction bi ma def global $x $y kon xam na ni x ak y bii laay wax bi nga xam ne ay variable globale la. léegi nag ma ñëw daal di créer $y maanaam bii portée locale la égal $x global ak $y global mooy 5 plus 10 ma daal di woo fonction bi nga xam day dugg exécuter après ma daal def écho y pour afficher valeur donc ñu enregistrer actualiser mu génneel la résultat bi 15 kon leer na kon booy jëfandikoo variable globale ci biir fonction boo koy déclarer yokkal global ndax mu xam ne variable globale yi soo ci deful global da koy considérer comme variable locale ke ci biir fonction bi rek lay mën a yem kon loolu leer na ba tey portée globale PHP dina denc tamit bépp variable globale ci benn tableau bu tudd $globals en majuscule day am nag index mooy non variable bi rek tout simplement kon tableau boobu tamit dafay tax nga mën ci maanaam tableau bi $globals di nga ko mën a jëfandikoo ci biir fonction yi waaw nga xam da ngay mën a directement utiliser variable yi sans pour autant nga leen déclarer comme globals. Donc exemple la ngi nii ma jox la benn exemple bon voilà ñu ñëw organiser code bi après ñu leeral leen ko voilà donc gis ngeen fii même programme que programme bi passé la x variable globale la 5 la ndax li tax muy global parce que nekkul ci benn fonction y variable globale la valeur am 10 la léegi nag fii ma déclarer benn variable globale y donc gis nga damay def rek $globals daal def y ci biir ma def égal donc $globals de x moo lay jox valeur bi maanaam x variable globale la valeur am moom moo nekk nii kon lii gis nga directement soxlul may ñëw di déclarer x y def global ci kanam déedéet damay def directement rek $globals entre crochet ma def variable bi comme ça ma mën a am valeur bi donc même chose fii tamit plus ma def $globals de y donc mu jox ma 10 donc fii day mel na z y bi day nekkoon 5 plus 10 donc mu jox la 15 donc résultat bi boo ñëwee boo defee myTest nag ci lay dugg ci fonction bi daal di ñëw $globals de x mooy 5 plus $globals de y mooy 10 donc total bi 15 la lay jox donc y 15 la lay jox donc nga daal koy afficher donc loolu mooy beneen bu ñu enregistré ñoo actualiser même résultat 15 ngay am voilà donc ngeen jàpp bu baax kon $globals moom ak nga dem déclarer variable def global benn la d'accord ci biir fonction waaye bii da mel ni moo gën a gaaw donc portée statique bu fekkente ni fonction bi nga exécuté jeex na variable yépp normalement dañ leen war a supprimer mooy comme li ma leen wax sànq
waaye ngir nga bañ maanaam su fekkee bëggoo suppression boobu am maanaam variable boo xam local la woon waaye après fonction bëggoo ñu supprimer ko donc da ngay utiliser mot bi ñu def statique voilà par exemple ma jox la fii benn exemple benn exemple la ngi nii xaaral ñu supprimer ñaar yi donc gis nga su fekkente ni fii defuma statique ma créer benn fonction myTest ci biir fonction ma am x égale 0 ma afficher x après yokk 1 ci x plus plus mooy ci valeur bi bu doon 0 dama ci yokk 1 rek léegi xaaral ñu afficher actualiser gis nga x égale 0 léegi xaaral ñu woowaat fonction bi beneen yoon gis nga ba tey day mel na exécuté wu 0 0 donc ñu waat ko beneen yoon gis nga maanaam ni muy def mooy x égale 0 mu affiché ko daal di ñëw variable bi supprimer nañ ko donc soo woowaatee my fonction day ñëw créer waat encore variable bi daal koy affiché waat rek su jeexee mu supprimer ko nga woowaat fonction bi encore mu ñëwaat jox x égale 0 affiché ko waaye du ci yokk jamais 1 parce que moom même bu ci yokkee 1 sax bu paree après dafay supprimer waaye bu fekkente ni bëggu mu supprimer par exemple da ngay yokk fii statique léegi su ma yokkee statique ñu enregistré dem xool gis nga am nga 0 1 ak 2 lu tax parce que woo naa ko bu njëkk donc dafa ñëw fii nekk 0x donc su ma ko affiché fii bi ma premier affichage bi 0 la waaye après x égale 1 maintenant léegi bu génnee ma woowaat ko bu dugg si waatee donc 1 bii lay considérer x 1 bii maanaam x da du nekk 0 mais 1 la koy considérer fii léegi parce que bi muy génn 1 la woon supprimer wu ko donc bu considérer 1 donc écho 1 lay affiché après mu yokk ci benn 1 encore bu nekk 2 loolu mooy x plus plus donc bu nekkee 2 bu duggsee fii 2 lay nekk mu daal di koy affiché 2 après x nekk 3 voilà donc loolu moo tax gis muy affiché bu njëkk bi 0 bu njëkk bi 1 bu njëkk bi 2 kon yaakaar naa loolu leer na donc foofu la yem parce que 3 fois rek laa woo fonction wata mu nekk 0 1 2 waaye bu fekkente ne defuma ci statique bii kon tout le temps x bu nekkee 0 day ñëw affiché 0 donc bien que ni x après 1 lay nekk mais bu génnee fonction bi rek dafay supprimer variable donc bu revenir 0 lay nekkaat waaye bu fekkente ni ne daf ci def statique nii dootul supprimer nag valeur bi donc fii bu nekkee 0 mu ñëw affiché 0 x nekk 1 donc su ma ko woowaatee x nekkatul 0 mais 1 la woon bi may génn parce que supprimer wul woon variable donc loolu mooy différence bi kon ngeen comprendre bu baax statique boobu lan mooy njariñam leneen li maanaam variable bi saa yoo woowee fonction bi donc variable bi day am même information bi mu amoon ci bi muy génn maanaam mooy statique bi saa yoo ko defee statique kon buy génn fonction bi du supprimer variable donc variable bi toujours local la nag variable locale la ñu bañ a fàtte lool li ci des mooy li mujj ñu xool fonction affichage
gisoon nañu écho bi déjà waxoon naa leen am na beneen bu ñuy wax print donc ci PHP am na ñaari façon ngir nga mën a génne dara ci écran bi maanaam afficher dara bi njëkk mooy écho beneen bi mooy print loolu waxoon naa leen ne leen danaa ci ñëwaat am na ñaari wuute nag ci écho ak print am nañ différence écho mën na afficher benn wala ay chaînes yu bari waaye bu dee print moom benn chaîne kese la mën a afficher ba pare dafay retourner 1 à la fin kon ngeen jàpp ne loolu mooy différence bi écho mën nga afficher benn chaîne comme mën nga afficher chaîne yu bari waaye bu dee print benn chaîne rek lay mën a afficher te dafay retourner 1 à la sortie kon fii ñu leen remarque bi écho moo xaw a gën a gaaw tuuti par rapport ak print moo xaw a gën a gaaw print tuuti daal ci côté exécution par exemple boo defoon écho affiché dara ak print affiché dara écho mooy gën a gaaw waaw parce que moom du amul dara lu muy renvoyer à la fin alors que nee naa leen print moom dafay renvoyer 1 donc ki du renvoyer dara moom day affiché rek pare na kii il faut mu affiché pare renvoyer donc loolu moo tax écho moo gën a gaaw tuuti voilà léegi écho mën nga utiliser ak ay parenthèses comme mën nga utiliser sans parenthèse voilà mën nga def écho nii kese ou bien nga def écho ak bu ànd ak parenthèse waaw ngir nga afficher ay chaînes exemple yi ñuy ñëw dana leen wan naka la ñuy def ba afficher écho maanaam écho afficher sax loo xam ne am ay valeur HTML ñu njëkk a jël bi par exemple ñu ñëw supprimer lii voilà écho bi maanaam lii la war a afficher normalement PHP est facile waaye balise HTML H2 daf koy appliquer maanaam mooy dafay prendre en compte balise bi daal voilà su ma defoon H1 tamit da koy jël en compte donc kon écho day afficher texte maanaam chaîne ba pare boo ci defee HTML dafay exécuter HTML bi daal donc ngeen gis ne nag tout le temps day nekk entre guillemets wanoon naa leen que te point virgule mooy tëj mooy wane HTML bi kon bu ñu enregistré ma ñëw actualiser gis nga def ni PHP est facile mënoon naa ko def H1 enregistré su ma actualiser nga gis ne def na ko titre H1 kon ngeen xam ne écho li ngay afficher entre guillemets lay nekk te point virgule mooy jeex waaye ci biir li ngay afficher bu la neexee nga def ci ay balises HTML donc beneen exemple bi ñu ni écho bonjour tout le monde waaw ñu dem xool loolu lu muy joxe ñoo à la ligne fii dafa ne afficher bonjour tout le monde ba pare nga dem à la ligne BR mooy balise HTML bi tax nga forcer dem à la ligne donc ñu enregistrer ñëw actualiser gis nga mu def bonjour tout le monde après dem à la ligne ñu jëlaat ba tey beneen exemple la donc bii texte bu am ay majuscule la gis nga PHP en majuscule la ñu enregistré gis nga même chose voilà donc ñu ñëwaat fii gis ngeen bii ba tey écho la lii laa njëkk a affiché virgule ma affiché waat lii virgule affiché waat lii mën nga affiché ay kii yu bare séparé leen par des virgules donc benn bu ci nekk def entre guillemets ba ci fin bi nga def point virgule donc lii bu ñu enregistré ñëw actualiser nga gis ne lii enregistré bi gis nga par benn bu nekk rek
li nga defoon entre guillemets séparé par des virgules lépp la lay afficher. Cette chaîne est composée de plusieurs paramètres donc gis nga 7 la njëkk a affiché après nga ñëwaat gis ko tout le temps entre guillemets séparé par des virgules su fekkente ni nga ko bëgg a affiché mais à la fin da ngay def sa point virgule voilà donc exemple bi nag dañ leen wan naka ngay affiché kon ba tey chaîne ak variable maanaam nga mélanger ay chaîne ak ay variable léegi xaaral ñëw donc voilà xaaral ñu defee ko nii par benn nu ngir mu leer gis nga fii dama créé benn variable $txt1 li mooy valeur am ma def $txt2 lii nekk valeur am après ma créé benn tableau bu am ñetti valeur Volvo BMW ak Toyota donc su ma defee écho ma affiché variable txt1 day ñëw txt1 xool lan mooy valeur am mooy apprendre le PHP donc kon apprendre le PHP ngay am comme résultat donc bu ñu enregistré ñu actualiser donc gis nga apprendre le PHP day ñëw affiché léegi ma ñëw copier voilà donc léegi écho BR moom fii bu affiché apprendre PHP pare dafay affiché ligne vide mooy force retour à la ligne après fii mu ñëw affiché la étudier le PHP A après mu yokk ci contenu lii maanaam lii mooy l'UFSA bon je vais mettre l'UVS l'UVS par exemple donc fii lan lay may bindal kon étudier le PHP à l'UVS parce que variable bi valeur am l'UVS la moo nekk nii donc gis nga toujours entre guillemets donc variable bi du la afficher lii mais contenu variable lay afficher donc ñu actualiser bu ñëw xool étudier le PHP à l'UVS donc bi ci topp mooy beneen bi fii dafa ni ma voiture est un après mu defal la entre guillemets yi $quart de zéro parce que $quart tableau la donc $quart de zéro mooy première valeur bi $quart de 1 mooy lii $quart de 2 mooy lii yaakaar naa loolu leer na donc tout le temps bu fekkee tableau la ni nga koy affiché donc ñu enregistré kon fii dafay def ma voiture est Volvo parce que mooy $quart de zéro enregistré actualisé mu def ma voiture est Volvo xaaral ñu yokk benn ligne vide sax comme ça mu forcer retour à la ligne bi avant muy affiché voilà donc mu def ma voiture est un gis nga Volvo bi mooy $quart de zéro mooy premier élément du tableau $quart $quart nii array la array mooy tableau donc premier élément moo nekk nii donc domaine zéro la ngay def donc fii mooy 1 su ma defoon 1 BMW bi lay indi $quart de 1 gis nga est un BMW donc su ma bëggee afficher Toyota ma def $quart de 2 donc bii mooy 0 1 2 tableau mu noonu toujours 0 lay commencer ñu afficher actualiser donc Toyota voilà donc
côté yooyu loolu leer na ba fii. Donc mu des commande bi print bi pour afficher print mooy beneen façon bi nga mën a fonction bi nga mën a utiliser pour afficher waaye moom dafay retourner 1 waxoon nañ leen ko. Donc print structure du langage la, donc mën nañ ko jëfandikoo ak ay parenthèses wala sans parenthèse comme echo rek mën nga def print nii kese wala print avec parenthèse. Donc pour nga afficher ay chaînes exemple bi ñu leen di wan nii nag dina wan naka ngay def ba afficher ak print. Donc exemple benn ngi nii, exemple benn ngi nii, voilà. Donc bii gis nga print sans parenthèse donc dama def entre guillemets rek ma def PHP est facile jël ko ak H2 yi fii ma def print bonjour tout le monde après ma dem à la ligne fii ma def print j'apprends le PHP. Donc écho yi rek lay remplacer par x leen li par print leen li dara changé wu ci. Donc ñu xool résultat yi donc nga gis ne voilà même résultat bi la ñu am, même résultat bi la ñu am. Ok, voilà. Donc afficher variable ak print nag exemple bi ba tey day wane même chose que exemple sànq bi, waaye au lieu que ñuy jëfandikoo echo nag print la ñuy jël rek, waaye même exemple bi la. Excusez-moi. Voilà, donc nga gis ne fii am nañ benn variable, beneen variable, troisième variable, même chose que sànq. Donc ñu ñëw print txt1 kon day afficher valeur txt1 mooy apprendre le PHP. Print br day afficher retour à la ligne. Gis nga echo étudier PHP gis nga echo bi gisoon nañ ko sax. Donc ñëw print ma voiture est un $, donc même résultat bi ngay am. Donc echo ak print ñooy am ni ñu leen di utiliser, différence bi rek mooy echo dafay retourner dara mais print moom print dafay retourner 1 alors que echo du retourner dara à la fin. Fii même chose que ni ma defoon sànq dem à la ligne, donc mën nga utiliser echo wala print. Donc saa yu ngeen ni bëgg a afficher dara mën ngeen utiliser print comme mën ngeen utiliser li nga xam ne moom mooy echo. Yaakaar naa loolu mooy li desoon ci cours bu njëkkoon bi mooy séquence 1 ñu def ko ñetti vidéo ngir mu gën a leer. Kon ñu leen di jox daje ba tey ci seen cours développement web 3 incha allah ci fan yi. Jërë ngeen jëf.